Bitouré, Amfa, Renafrica, le centre e-commercial Bobo by Sag, Belaïcha, Kérol Style, Matidi, Zadada, Splendor d'Afrique, Neroli, Kifari, Maraz, Tiffany, Sendel, Limata, Neftis, Akoya, Afro Hair, Ada Ada, des soins naturels pour le bonheur de vos cheveux, Carmena, Fay Aida, Your Fashion Store, Creshweti, un lieu pour bien grandir, Digicom, agence de marketing et de communication. Où de source au royal, Ndormo Woyof, sel, de l'air. Ndormi am magnésium mi, bar si wergu yaram. Bouteille bu bes bi, and jamono, tetaru. Au royal, amna si bouteille bi si gëna ndaw, be bi si gëna mag, ngir and ak yeen, fune, sa yune. Fi Sénégal le commune industrie défarée, amna si boutique yi ak supermarché yi. Au royal, bour ndoxi. Showroom Héritage Couture à la zone de captage rond-point EMG ou contactez le 00221 77 643 80 59 ou sur internet www.héritagecouture.net. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Ak Armonia, ce cœur de Nesnesi. Teranga, Teranga mon pays fay. Fayal ak Wave. Gagne ba 10 000 francs CFA. Scanel, Wave Teral. Dolima, bar siman, bar si samareo. Ensemble, entreprendre l'avenir. Avec la Maison des Nations Unies située au centre du projet, Envol City se veut le quartier chic de Diamniadio. Réservez votre appartement sur envolcity.com. Pour ce qui s'est passé la dernière fois au bureau, Mathieu Djégué Loubouba. Tout le monde l'a. C'est moi qui suis désolée. Je n'aurais pas dû franchir la limite. Gourbou Amoul Djabar, gisle. Moi, il y a un moment. Mais je vais t'avouer une chose, Dibor. Je suis amoureux de toi. Oui, je suis amoureux de toi. Je ne sais pas si tu es là, mais je ne sais pas si tu es là. Tu es ici. Tu es ici. Tu es là. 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 Tu es. Oui. Et t'inquiète pas, si le mariage, on aura le temps d'apprendre à mieux se connaître. On va se faire. On va se faire. On va se faire. Attends. Qu'est-ce que tu veux dire? Mani, présente-moi ses parents. Je vais faire. Donc, tu veux que tu. Madame Diop, la veux faire. Di and ak yow di dox di daw di danoko Diop ñu bok suñu naxar bok suñu banex bok ak yow as tout li ma yor. Mais bon, so ci dolé aussi li nga yor day gëna neex rek.
Comment ça? Yow sa djikel yeng lan la? Tay mom tam mo may il pense même qu'il s'est passé quelque chose entre nous. Dara xew fi. Man kat dama jaxlé. Yow dafa melni bëggatuuma gis. Wala dafa am luma déggal bok luma yegul. Et je pense que bu nekké dafa am lu xew war nga mako mëna wax. Et man aussi vice versa. Mais il se passe rien bébé. Non, absolument rien. C'est vrai que parfois nak je m'inquiète pour toi. Wax deug. Et je me demande même est-ce que tu as eu bouffi dara xewone dans ta vie là, dig mako wax. Je ne doute pas de ton honnêteté, mais c'est juste que mais lan. Non. Écoute, je vis très bien, je suis très bien dans mon foyer, mangi lek mangi nan, sañ sa yak khalis. Voilà quoi, du problème aussi. Est-ce que tu es sûr de tout me dire? Parce que je te connais, tu es capable pour me protéger, lepp ma lo xamné warna ko yek. Est-ce le cas? Toi aussi, est-ce que tu t'entends parler? Yo, naka rek man la yegge dara ba pare di loko neub. Pourquoi tu m'as fuyé alors? J'ai rencontré quelqu'un. Nganima ka amna. Développer le boule nopi. Écoute, c'est un collègue. Il est mignon, il est gentil. Ah ouais? Ouais. J'ai l'impression que les choses vont très très vite entre nous. Ah ça, mais ça m'a yaye le bug gis. Donc faut que ma daw gaaw dem keur ga tok mer bi baliser terrain bala mu ñew kuma yakal lay bañ wax deug yalla mo ñu gëmal yalla te nga positive xolal budé moy ki gën ci yow kenn du ci man dara sa yaay du ci man dara may yo xam nga même mam kumba man mam kumba daf may stressé lo barki yalla bi nak mom dina ci def nank lenn kay moy mëna am mu yakane man ma la koy yakal na lool tam am na Hola. Je t'ai ramené une surprise. Eh hey, ouais, Mouraki, Melonio. Quelque chose de sublime pour ton temps. Eh hey, bébé. Non, bah, qui allait à Gentiman? En porte. Yo, Bukur Gendang, de ce mes soins, Yuba. Ça va, je t'en vais à Mligen. Ma couronne. Nafi si ngone ba legui yaangi jang doyna nak han djugal nak nga laf ba suba doyna seuk djugal te nga set nu xale yi tedde am djog len eh tok len bay len sen dorante bi bay len manki ngeen di dorante acca djog te ngeen djuk wacc tedde am yobale ko ay wa dem len ci bi gaaw len ah ne ni de samay mbokk lañ alhamdoulillah ma sha Allah Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, excellent. Invitir. Yeri mangi ziar. Alhamdulillah. Na ngeen def. Imam ziar nañ la. Ñu ngi lay ziar bu baax. Alhamdulillah. Ba nga am jabb. Mangi ziar. Alhamdu jabb. Sant Yalla bu baax. Soxna nday. Na nga def. Excellent. Naka jabbot. Excellent fi sen keur la. Naka famille bi. Excellent fi sen keur la. Ba nga ci jabb bu baax. Alhamdulillah. Naka cholay. Sant Yalla bu baax. Ma so cholay la bari. Alhamdulillah. Na ngeen def da sa so na ci ah li de mbekté la alhamdoulillah yek si ngeen sen keur bi content na ci lol alhamdoulillah sonu nday la nga def ma fi may di alhamdoulillah bekk na lol rek day waw seigne beydir ay daayira bi mo jogonu and ak sohna nday mi nga xamné mo fi teewal jigen ni ñewon set la dila massaw sant yalla bu baax lolu sax sant la machallah sant la def nak nak ay ñaan pour soxna mu na li ñu bëggoon nak moy nga dalal sa xel bi te xamne inshallah jamm rek lay am alhamdoulillah dal ko ni ngi ko waxe bu ko yalla may ba mu tane jamm ak salam daayira yeb dinañ dajje defal ko daayira ci biir kër gi lolu mom sant la jerejeuf tanki na liko gëna waral nak manam dañ ñu pour faire dina ko dina xamane ben famille bi mo won ñep ci daayira kep ku ci dara la ñep ko yeb sax la deug la mom mi mom bayti jappal ni ñep ñu ci sa ginnaw fepp ci senegal ñu ngi and ak yow ñu ci sa ginnaw ndax kaw la luga ñep dañuy wote jamono ju ne
di nemeku di xol situation bi fan la tollu wax deug yalla lolou mom amna ci firnde ndax lima jot ci ay wote jot ko ci ay message xawma nan la tollu ludul dekk bi ñu nek li wër Sénégal gep jot na seeni wote wan na ma fi ngeen ma wan na ma ni ñoo bokk pass pass wan na ma ni tam yeen xam ngeen ni seen jëwriñ la kon lolou sant nañ ci bu baaxa baaxa deug baaw soxna mu mbokam ci situation bo xam da ko soxla sant na dal mom sant na ci wër ah beter li nak beuri wul jappal ne ndimbal la ñun nak xam nañ sa jikko xam nañ do ñaan jambatam do ko def way dafa fekk ni li yow yaay borom jeewrim xam nga ni daaira bi amna yitte yu gëna jamp yi deug la yo xamanteni bi mën nañ ko fa def jeelal rek xana ñu sant rek teguma len ko won de teguma len ko yit teguma ko daaira bi ñew bi rek doyon na ma ñew bi rek firndel na fi ngeen ma tek te contane na ci lool waye nak li mom xana ñu sant rek waaw comme ni nga ko waxe li kenn ku mu dalon ci ñun ni nga koy defé wallahi ngey suñu ñi dekk yalla tek yow natt bi ci yow njit mi kon ñu ngi lay ñaanal yalla nako yalla teggi kontan lañ bu baax nak kontan lañ bu baax alhamdulillah kontan lañ bu baax ik bay ñu ñew yewoo ko rek am du fam yeneen ñi teyu ñu def xar ma defaral leen sax baax na baax na baax na yow sa santay man nako man nga ko yalla jox kontan lañ bu baax ñu def balla ñu ko ngi la balla ñu ngi yaxtu yaa jël balla ñu ko jërëjëf soxna nday kon jërëngeen jëf alhamdullilah yalla fi jaamu yaa sant yalla bu baax ah sant na leen de machallah li ngeen def mom reyna lol jërëngeen jëf yaa ko mo xolal ñu soxna bu baax dana ko deg inshallah wallahi kontan na lol taxaway bi begg na ci te ngeen eggal mako wa daaira bi yep ma ngi leen di sant di leen gëreem jërëngeen jëf Nafi Nafi Kai mangi dem hôpital legui seti sa yaay deng na nga xol xalé nak xol len bu bax de papa papa dama yobal hôpital ma set sama yaay xola fofu xalé du fa duggu duñu bayyi ben xalé duggu fa dana la ko setal yow setal xalé rek mangi ñew legui duma yag té nga jël ndéganaay ak wantaay ma ngi dem té ñew légui duma yag ma nga xol xalé yi té bul dem fenn Habib no def ça va ana yaay mer ko bëgg mi ngi ci wé ci négam réla wax na ma sa yobanté tu sais Habib Les choses sont bien plus compliquées que tu ne le penses. Bon, je comprends ce que tu veux dire. Eh oui, ouais, ça va. Maintenant, tu as fait une coalition. Dis-moi ce que tu veux faire. Tu as fait une coalition. Je suis là, je suis là. Tu ne peux pas faire de la même chose. Je ne peux pas changer. Alors, Kay, tu es là pour moi. Je ne peux pas faire xana lolou da ko na ci bon diport man may dem setti ji muna xaw bo demé nga nuyu mako den ok ne ko dina sa jassi fani ok e abibia am fit abibia deugul fit setti jamburu jambur nak awa demal na nga am worgul dayne lula ci fek nang ka assumé Yaay Naam bëgg na ñu waxtaan de ba jamm jamm la kay man de gis na ko ma doy té néna dina fi ñëw waxtaan sék yow man nak la ta mu fi ñëw man na la informer ba paré ay di bo baadu da nga ëmb di yakam ti sey ngir jëm ka camoufler ya yow tay man dara jotuma kuma xol xamni dara jotuma dafa jot nak
ndax sa morom yépp nga jall kon nak xam nga ne li nga wara attraper dafa bari wa sa wajoju mo mo sant Diop fan Diop le bo la lan moy Diop fan yaay man Diop rek la ci xam bu meune Diop rek la ci xam dekk bi dafa woru tour te xalé yi goor yi dañuy soppeku dañ lay tak tay suba ñu wolbeutiku don nga ndam maami jaanu ñangor ci sa kaw na satatatat bu boba fo jëm wax ma man da lima la meuna wax ci mom modika amna diine xamna lu mu bëgg te man doyna ma li ci dess nak mom c'est pas important pour moi wa legui yow budé da ngay nax sa bop demal budé da nga japp ne loloy tax ñu may lako nax sa bop xam nga lu am ba dess dama bëgg nga deglu ma fi man duma fi nek di fi layam layami ndax yow lu ne sañ nga ko xam nga lu am ba dess nak gis nga sey bi du am tank gisuma waji Ça c'est le choc de ma vie. Nekata man dama woron xaar ba tollu ci at yi di soga xamni ka man sama yaay elle tient aux traditions. Waaw. Nax ma len defar. Ma tax ngeen mel ni ngeen mel. Kon nak mu neex len mu nak di len jaamu ma rek ba tay. Wala gi xolal yaay man len rek la la ñaan. Ngir yalla rek yaay ki bu fi ñëwé waxtaanal ak mom nga déglu ko ci ñeek ak teranga yaay lool rek la la sante waaw yow mom fu sa intérêt nek di ma jaamu ba dé Alena dina ko xamal gis nga sama gaming gi man mako mom te kenn mënu ma forcer ma ci wax luma gëmul lay leer Les jumelles à une pause la diogna voilà légui nak marqué len pause 5 minutes ngén lek li ma len indi deng na fi papa voilà il faut une égalité ma pare oui ma bëdel ko ñaar marqué len pause mu ndaw 5 minutes rek ngén lek après ngén continuer deng papa il faut nous trouver un père concours bi len ñu am dama bëgg déwé ñu bokk école ci sama jumelle ba ngi len di gis bir mariama ba mon est ce que dina def concours bi bien sûr dama raka sama papa nangul ma def ko papa da dem wax waxat papa comme ça de ñu bokk école nafi oui ma yow jangal bu baax rek na sa xedda concours bi bu ñëwé man ma lay yob nga def mom tamit mu def nga am mom tamit mu am ngeen bokkat école deng les jumelles yene sama champion nak wa legui oui ma lek len bala may mer Assalamualaikum. Maalaykum salaam. Sa papa na ngeen def? Alhamdullah. Mba jamm mo mat. Jamm la rek papa, jamm la. Ma neewon damay and ak mo xol fu mo ne, sofa won la. Jamm la. Bismillah. Waaw man nak Sanjiri Sek la tuddu. Sanjiri Sek. Waaw. Yag na di dajje ak Mamadou. Yalla def ma am ciofel ju reey ci mom. Man ne won dina ñew xol fi mu ne.
man nak amna ci soxna jurum meta ngi ni ñu sey wa yalla def na amugo ñu takandel amon yene nak def ko dom bi ma amagul mané won na jaar waxtan ci ak yow alhamdullah yal na bur yalla mutali sey yene amin legi ci yene yal na la ko yalla defal amin defal ko mbolom julit amin le mo non sama tank fi mo non dina ñew ñu xamanté ma xam fu mamadou nek ndax peut-être yene bi maam xam mëna nek ah mamadou mi dey buma yebonal bamu juddo ba tay mu nga ci man fi ci daara ji jangal rek la xam xey yalwaani ji su amé ñew su amul ñew waye len rek deem moma jaaxal muy denkané dafa tiss ñu denkal ngay denkané wat lol dey xawna ma def aw tiss dal ah waw ma ngi don xalatam xeyna ñu jema wax kay wajuram xol ba xam lolu mëna nek batay dama def na deggul woma de mamadou may ndayam don bayam di serigne daram buma yebol na la ki dan maka jox ay yaham dong lañ ma laaj ci waxine amona yene nak topato ko vraiment def ko dom gog ma la don wax waye baxna deg na sa wax batayit ma nangul la lolou dara jangi ni mo wax la na la ubil na la bunte yep mamadou ay maromam ñu ngi ci daara ji ay rakama nga fi ay magam ñu ngi fi bepp yene bo am ci mom man nga ka jaar ci daara ji di ko jëflante ak mom jazakallah jere jëfati ah yalla yalla mu tele ci yene lepp lo ci sabab yalna bur yalla dogal lola amin jere jeufati wa ma yegg keur ga xam ba baxna emir sa go ram ram walida tu fala dala ala kulli muslimin sidi mamadou jangal sabar ga chandaya des kuila ndatsay kuila sama dom je ayobe yobe yo sama dom sama sope dunda mata joyo mom lay joy ndax yalla bo dunde ba nga ligge nga am fo ma fete may ñaan ma demba nga doy ni sa bayor yalla ay bu dundé ba man ligué féra say rongogné dom wa jour du fo koulen di téral jall aduna ak l'akhira kuy téral wa jour moy raw ay yob noy def ni ak fo jëm kan mo la wax ni meun nga gën da nga fatini da nga def opération werogo mouna attends est ce que xam nga li la dal c'est très grave tu peux pas partir comme ça ta vie en dépend togal sahma ne suma neeku ci sama njabot duma tane
dimbali ma ngir yalla rek ga bayima ma ñibé mënuma tedd fi té xawma na sama njabot lek nañu wala nan nañu té gis nga buma téyé fi dina def luma waru ta def té buma gisul sama njabot duma nek ci jamm bayima rek ma dem yalla rek mo tax ma la koy ñaan togal faju ñu dina dem dé man dina dem séti xali indi len nu ñuy lek kine damaay dem dé una togal una Kuilal ma demba sabar ga chandayan des kuilal dansai kuilal sama domje ayo be yo be yo sama dom sama zope dunda mata yo yo momlay yo ndax yalla bo dunde ba nga ligge am fo ma fete yo yay seigne mor lo yay boy man la seigne mor Dibor damay ndayam muy sama taw bu jigen lenn nak moy jatam moy dukk motax beureul ay xarit ndax du tricher te du d'accord ci loolu yoon oufna ay rakam te yemalewulen ak len man mi di ndayam moma yoral sama dépense yoral ma sama courant yoral ma suma sutura kon xam nga moy tek na ma ci jamm deugul ya boy vraiment contane na ci wax ju rafet ji nga wax li nga wax ci sa dom ji nak mom bettuma xana kay suma koy deg sa gembañ day gëna dalal sama xel dog waye kaddu yu rafet na lool wal ci sant bu baax baax lenn da la koy ñaanal mom jëkë ju ko attan ndax nak jotna mom ko topato ndax limu yanu dafa dis bëggon na xam nak lan ngay liggéey man ak mom ñu bok fi liggéey mën na né sax mom moy sama patron waye da yëglu ko yëra mom sax ndax woyof gi mu woyof wacce na bopam te it respecté nañu mi liggéeyal don nit ku baax yaay dal so bëggee dégg dëgg goor bu ne bu sañoon jabar ju melni Dibor mi ngay am xana kay may ñaan yàlla rek mu defal ma li ma bëgg mu jël ko soxna kon daa suma déggee li nga wax mooy daal yow da nga bëgg takk sa patron wala mën naa xam yow lan nga ko bëgg a def ñaareel wala mosuma am jabar nag xëy na doon na lu ma yàgg bëgg waaye gisuma woon lu ma doy depuis bi ma gisee Dibor nag ba léegi sama yaakaar dafa judduwaat ndax lépp lu may wër ci jigéen rek mu ngi ci sa dom ji waa sa famille dinañ nangu Dibor mi kat mag la bu ma xool mag nga yaay boy man ak moom ñoo maase na sa xel dal te it lu jëm ci wàllum famille bi moom bu ci am benn ñax rek ndaxte yàlla def na man sama famille lépp lu ma bëgg rek bëgg nañ ko te bu dul dara sax man kilifa laa kii man maa ko gisal sama bopp bëggal ko sama bopp te sama yéene mooy def ko soxna kon daal su ma la déggee mooy Dibor nii doy na la daal nii
bu baax baax yaay boy ndax té koy gis chaque jour mo gis ko ni mi doxale ak ay employé té mu don jigen ju deug comme ni ko waxe légui do nit bagnkat lu am solo mak mom ñu mengu ci ay jikko yu béré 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 xamna ni dina ma dimbali waye mani dina ko dimbali li ci dess nak mom dañ koy tecc ci loxoy yalla rek ndax te kenn matul sa wax bu ñëk day rafetna dafa fekk ne nak nday su mayewul dom amna ci sañ sañ te dom sa bu jaxlé ci ndeyam lay dubb fima jaar nak bëgguma sama dom bi jaar fa ba taxna dama lay ñaan nga may ma waxtaan ak wayjuri bus buñu waxtane ba jubbo dinañ delu ci yow amu ben problème non lañuy def bu sobe yalla contane na ci luma ñew fi gis la sama xel dal na bu baaxa baaxa baax señ mor sante wa job la job teggil teggil assalamu alaykum nam drame ngay ray da ngay def nank bañu may la teggil Avec la Maison des Nations Unies située au centre du projet, Envol City se veut le quartier chic de Diamniadio. Réservez votre appartement sur envolcity.com. Ensemble, entreprendre l'avenir. Dolima, Bar Simon, Bar Sisamareo. Teranga, Teranga mon pays fay. Fayal akouev. Gagne ba 10 000 francs CFA. Ak Armonia, ce cœur de Inès Nessie. Bitouré, Amfa, Renafrica, le centre e-commercial, Bobo Baïsag, Belaïcha, Kérol Style, Matidi, Zadada, Splendor d'Afrique, Neroli, Kifari, Maraz, Tiffany, Sendel, Limata, Neftis, Akoya, Afro Hair, Ada Ada, des soins naturels pour le bonheur de vos cheveux. Carmena, Fay Aida, Your Fashion Store, Creshweti, un lieu pour bien grandir. Digicom, agence de marketing et de communication. Showroom Héritage Couture à la zone de captage rond-point EMG ou contactez le 00221 77 643 80 59 ou sur internet www.héritagecouture.net. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Eau de source eau royale, ndoxmu woyof, sel, té lèr. Ndoxmi am magnésium mi, baax ci wérgu yaram. Boutel bu bes bi and ak jamono te taru au royal amna ci boutel bi ci gëna ndaw ba bi ci gëna mag ngir and ak yeen fune sa yune fi senegal le commune industrie défaré amna ci boutique yi ak supermarché yi au royal bouru ndoxi